chers internautes ñoo ngi nii toujours à Mbao entre dental ak yoon bi ñoo ngi nii ak président supporter bi tur bi naka la. waaw Mourou laa tudd Mourou. moo dañ doon gis ne dental da doon gën a mobiliser lan moo waral tey supporter yi tey bëriwul. waaw dental doon na dugal lu ëpp esat lu ëpp lii quoi mais soo gisee lii maanaam suñu digganteeg zone la quoi waaw parce que ñun tey mënuñu fay nekk fii dental moo fi ASC bu mag. mooy may zone xaalis mooy may zone lu ko ASC musa may waaw kon dañ ñoo war a jox cër jox ñu luñ moom parce que bu dul ñun fii nawetaan du neex waaye dental même bu doon amee fii boru 1,800,000 laa wax dañ ñoo waroon bàyyi ñu dee suñu première match yi yàgg na mais ñu téye ñu ba heure bii nii xam nga loolu c'est pas normal ci ASC bu mag loolu du yoon nañu wax ne dëgg maanaam may tudd maanaam kii quoi parce que dental dafa sonn si zone bi quoi maanaam zone bi daa desee jox cër zone da ngay gis bu ñuy jox ay terrain yeneen ASC yi wala ñuy may benn dañuy tëb dental du ñu may dara ñun ñu gisee nii ñun ñooy doxal suñu bopp lépp ñoo koy defal suñu bopp zone bi joxe ay caution wala ay dara barke alxuraanu karim day tëb dental du jox dental loolu nag c'est pas normal looloo tax nag tey supporters yi kenn ñëwul waa zone nañ xoolaat bu baax seen doxalin nañ xoolaat bu baax seen taxaw parce que maanaam dental day feesal tribune bi feesal bi ñu koy jox ay code part ay loo xam ne sa waay yanul maanaam loolu c'est pas normal nañu wax ne dëgg waaw su ma sañoon daal ñu gën a defaraat seen doxin ak dental quoi parce que dental fii ASC bu mag la wóor na yàlla waaw ñoo ngi ni ak président supporter waa yoon bi sëñ bi noo tudd. waaw ça va asalaamaaleykum maa ngi tudd Ibrahima Cissé président commission supporter ASC yoon bi Kër Massar unité 10 quoi. ne marché bee passé da ngeen doon gën a mobiliser kii seen supporter yi mais tey gisuñu leen lan moo waral loolu. waaw en fait kii supporter yi kii ñu ngi fi sax mais en fait ni ñu toogee moo baaxul quoi mais c'est parce que match bi ni ñu ko préparé mooy loolu quoi par rapport ak match bële passé dafa nekkoon match boo xamee kii dafa tegloo affaire yooyu noonu quoi te dañoo nekk bokk poule boo xamee xam nga poule de 5 la match yi day tegloo te ñun amuñu benn yoon boo xam ne dañ see exempté moo tax affaire xaw a demee nii tey quoi supporter yi ñëwuñu en masse quoi et comme duñ dem ñëwee kii par rapport ak yeneen match yi mooy loolu noonu loolu la waral loolu quoi en fait. ñoo ngi toujours ak le secrétaire général de l'ASC dental dañ doon gis ne que match yi premier match bi joué wu ci lan moo waral seen lenteur bi bii paa. waaw comme ni ko ñëpp yëgee rek dental moom dentalu Kër Massar la donc vu que ne joué wuñu premier match bi dafa fekk ne bon amoon nañ benn alamaan bi nga xam ne zone tegoon na ko suñu kaw ñu gisoon ne aussi alamaan bi nekk na loo xam ne ñun jàpp nañ ne du loolu li ñu def taxoon kat ñu ne ñun foog ñu fay ko pour ñu jouer donc loolu nekkoon benn problème bu nga xam ne moo posé woon ba tax boobu ba tey gisuñu dental jouer beneen bi ci des mooy que ni soo xoolee xam nga ni dental nekk na ASC bi nga xam ne bokk na ci ñu njëkk ñi ëpp li ñuy mobiliser biir Kër Massar mais soo gisee tey peut-être am na problème bi nga xam ne peut-être posé wu na ci biir ASC bi mooy que ne am na ñu nga xam ne dañu décider ne dañuy boycotter nawetaan bi ren parce que duñ ñëw terrain parce que zone bi dafa teg seen kaw alamaan boo xam ne jàpp nañ ne teguñ ko ci yoon donc ñenn ñi jàpp ne loolu warul tee ñu bañ a ñëw gunge suñu équipe ñu ñëw gunge si ko donc loolu moo tax tey ñu gis peut-être mobilisation bi nga xam ne moom la dental andi mu des donc loolu daal la ñu yool di bàyyiloo xel aussi zone bi xam ne dental dafa nekk équipe boo xam ne ñun aussi toujours soo ko gisee ñun lii la ñuy demee nous sommes tous des Massarois donc jaral ñu tappe ko ba tappe ko suñu tiset donc ñun dafa nekk équipe boo xam bu ñu ñëwee ak suñu mbooloo peut-être jàpp nañ mën nañ jàpp ne violence source de violence la wala leneen mais dental équipe bu jàmm la dental jàmm la dental équipe bu jàmm la loolu daal lañ ci mën a apporter